seetal. salaamaaleykum mbokk yi man mi janoog yéen nag balaa ñu may defar toog nañu ay fan di ma xalaat ñu dessiné ma ba ci sama baaraam bii balaa ma koy yëkkati dañ ma koy defloo moo tax nag ñu ngi leen di ñaan vidéo yi ñuy def ci man ak samay moroom bu ko kenn jël di ko def ci benn réseau fekk amul autorisation ñun nag ci waa autorité compétent yi wax nañ leen ko képp ku ñu gis nag mu koy def dinañ la dénoncer ñun nag pour bégal leen rekk moo tax ñu jóg lépp loo leen soxla ci kaw ñu mën ko boo leen ñu ko waxee ci commentaire yi dinañ leen ko defal ñu ngi leen di nag delluwaat di leen ñaanal une bonne et heureuse année 2025. oui maam yàqu naa woo yàqu naa maam oui maam lan moo ma dal oui maam koket ya oui maam lamba maam fu ma jëm oui maam wax ma lii du dëgg déedéet du dëgg maam wax ma du dëgg. waa Nogay wax ma lu xew man boo ma waxul lu xew nan laa koy xamee. maam damay gént wala géntuma wax ma ni que damay gént maam damay gént maam dompat ma mbaar suma la dompatee du metti defal ndànk rek maam ndànk rek wuyooy dëgg la way géntuma wooy fu ma jëm wooy koket yaa wax ma lu xew nag wax ma lu xew létt ma baa nga firi ma. maam ay weer ci ginnaaw benn bés may dox ci laa dajeeg waaw man ki may seen nii moom du ma dem koket ba ci suñu dëkk bii waaw Kajja man moom damay gént wala géntuma waa Kajja yow yaa nekk nii. waaw Nogay ça va man la Kajja ça fait longtemps xanaa nekkoo fi woon. man de bi ma la séenee madame Coquette laa la doon jaawale mooy ki ma doon liggéeyal ci réewu taax bu yeewu woon ba xëppoo ndoxu cuuraayam ba tusngal bëti ba gàddu saakoon ba sol koketam nag wallaay ko jekka ngi noonu nag yow moom Kajja lan moo xew tusngal yi nga def ci sa bëti sa dafa rafet moom de nii la ko doon defee. Nogay lii dama laal tuuti maquillage nii rek léegi damay business. d'ailleurs kër gi ngay seen nii sama kër la oto bi tamit man maa ko moom damaa war a jëli sama chauffeur bi nii sax dañoo war a ànd marché ñàkkul dara. man kay xam naa fi nga jëm moom kooku ku am maanaa la xaw ma koy jëli de waaye ku am maanaa la. waa Nogay léegi xam nga ni ñuy def léegi dangay ñëw kër ga ma expliquer nan la ñuy businessé maa ngi lay xaar nag. Kajja loolu kay dooma ko nettali ñaari yoon man kay may kuy ñëw sa kër nee naa man kay koketu damay koketu nuy ñëpp damay ñëw sa kër waa kay bon ba xam naa ba fan yi dinaa fa ñëw xoolal ma lii rek laay Kajja xaw ma bu ca nekkee xaw ma bu ca nekkul man moom dinaa ko def moom koket yi moom damay koketu nuy ñëpp. ñaari fan jàllee nag ci bi ma gisantee Kajja ba mu wax ma li muy def ci kër meer lu jum nag ci laa dajeeg Aïda moom it lii moo fa xewoon. waa meer léegi xanaa tey nag soble am na nag ñaari semaine ngi nii soble amul xanaa tey nag war naa am. soxna si fu mu toll nii am soble am or moo ko gën a yomb marché ñàkkul dara rek lañ ko mën a amee te man fu mu toll nii sama tànk yi dafa diis soble amatul fenn ci dëkk bi. lii kat doy na waar man de fu mu toll nii ku ma gisoon ku ma jaayee kilo bi ñaari junni sax ma jënd ko li kay xanaa nga jox ma légume bi nga ma doon jox rek. waaw kay Aïda ñu yendu ci jàmm nga nuyul ma maam waaye xam naa soble bi moom ku ci business on moom dina am xaalis man billaay sama tànk yee diis rek tànk yee diis. waa meer la jum lan laa dégg ni nga wax léegi
bu ca nekk barki démb rek kajjaa mu ma koy wax soble bi ku ko jaay mën na ci am dara dina ci am xaalis waaw wallaay nogay soble bi ku ci business xaalis bu bari ngay am moom kay nee naa ay millions sa mën nga ko ci am parce que fu mu toll nii dëkk bi kenn amatu ci soble importé bi rek a am te ca dëkk taax rek la am te benn nit rek ko fa am waa meer lu jum man dama bëggoon jaay soble léegi wax ma man laay def ba dem ca nit kooka ci noonu nag la ma meer lu jum waxee nan laa war a def ba dem ca dëkk taax ma gis kooku di jaay soble bi ma mën ko jënd ci laa gaawantoo dem sama kër génnee lam bi nga xam ne moom laa jëndoon bi may liggéeyee ca réewu taax juróomi at ma fay liggéey bi ma dajalee jënd lam boobu maa ngi ko denc depuis boobu ci laa ko génnee nag bi ma ko génnee lam sama bëgg naa la lool sama xarit nga loolu te sonn naa loolu balaa ma lay am waaye fu mu toll nii damay dem ma jaay la ma jënd sama soble jaay ko am samay million jënd sama kër gu rafet daal di lay jëndaat duggal la ca sol samay coquette yu rafet nag bés bu ne ma ñëw di la xool ci noonu nag laa gàddoo lamba dem ca marché ñàkkul dara ma dem ci kiy jaay oor yi ma daal di wax ak moom bi ñu waxee ba nangante ci kàddu ci la ko jaayee lampi mu daal di may jox xaalis bu takku xaalis boobu nag laa daal di jël yóbbu ko ca Moodu soble ndax kat moom rek moo doon jaay foofu soble bi ma ñëwee tamit lii la ñu waxante. soxna si ma xamal la loo xamul gis nga jamono ji soble amul fenn bu la neexee nga wër fu la neex gis nga li ngay gis nii man cundum maa ko fi am waaw bii nag importé bi la extérieur la jóge bii mooy stock bu mujj bi te man rek maa ko fi am xam nga guerre bii moo tax bateau yi dematul dara dematul léegi nag yow dangay xooloo ma ci tegal rek ma jox la ko. moom nag bi ma waxanteeg moom ba pare ba mu ne ma soble amatul fenn te fii ak fan kenn dootu ko du am te njëg bi dina yokk loolu ci laa ko waxee li ma yore mu xayma li mu yore mu wax ma ko ci lay yem képp ci laa ko joxee alal bi ma yore woon fif si sa topp ba ci noonu nag la ñu waxante mu ne ma ko buggul bëccëg may ñëw di ko jël naa bàyyi ba guddi di roñ soble bi ci noonu laa demee jël pantere bi dekkoon suñu kër ma bale ko ba mu set génnee li fa dekkoon yépp ma tàmbali guddi bu dee ma dem di roñ ay soble di ko jël di ko indi di ko dugal foofu ma koy def di ko def ba muy nekk juróom-ñetti fan ci la pantere bi daal di feesee dell ak soble bi mu feesee nag ci laa newee ndax kat Moodu soble waxoon na ma soble day ñàkk te bu ñu toogee ay fan yi lu muy gën a sori soble day gën a ñàkk te njëg bi day gën a yokk ci laa newee nag soble bi bon dama ko fay bàyyi bëgg mu gën a ñàkk ma dool di koy jaay bi loolu jàllee saa yu ma tëddee lii laay nekk di gis. Moodu ñëwal nga fompal ma sama dàll yi dama koy sol te dama war a ñëw léegi sangu ci sama dex bi bi juróom benn weer jàllee nag benn bés ca kër meer Lujum man ak ay dafa la ñu daje. ay waay meer léegi wax ma soble am na waay juróom benn weer a ngi nii gisuma soble sunu waa kër yaas rek lañ bëgg su ma gisoon kuy jaay kilo bi 20 junni sax ma jënd ko. bi ma déggee loolu nag Ayda wax lii mu ne bu amoon 20 junni sax da koy jëndee soble ci laa dawee dellu sama kër ma jël caabi ji bi ma jëlee caabi ji tamit ci laa xalaat ma ne bugguma kenn xam ne que man dama yore soble bu bari damay bàyyi ba guddi fekk ñëpp tëdd nañu ma dem ca sama pantere ba dem jëli soble bi guddi jotee nag ak sama yaakaar ak sama kontaante ci laa gàddoo sama caabi bi ma ñëwee ba ci buntu bi nag bu ubbi ko ndekete
soble yëpp nëb nañu maam nu may def. mbokku téléspectateurs yi man moom benn laaj rek laa amoon bu ma leen di def nogay bii moom ban diggal ngeen koy war a jox. ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm ci seetaan bi ngeen ñu seetaan ñu leen di dox di daje nag ci nu mu gën a gaawee